am na bayit yoo xam ne day wax ne sëñ bi moom jógewu fi yooyu mat naa taxaw li tax mu mat a taxaw mooy day am ñu ci wax ay wax yoo xam ni yu doy waar la yoo xam ne ñàkk xam ak di ci tuumaal yoon weeg yu ni demee loolu nag ci tënk ko rek xëy na lépp du fi xaj waaye li fukki minute ak juróom waaw li ci mat a xam mooy faw war nañoo njëkk xam lan mooy al mawtu ci suufiyanke yi lan mooy li ñuy wax génn àdduna ak dee ak noppalu yooyu nañu ko waxee noonu loolu mooy nan la jub suufiyanke yi jublu suufiyanke yi dinañ ko wax jublu ci léeg-léeg maqaamul mahabba léeg-léeg ñu jublu ci itam ruux goo xam ne daa set wecc ci bëgg-bëgg adduna yi ak mboolem maanaam xemmemte fi adduna yi ak bànneexi adduna yi ak sikki bakkan yi léeg-léeg itam ñu wax ko fi ne du ko tuddee masalan al mawtul abyad jublu ci xiif koo xam dem na ba daanaka lekk du maanaam du yitteem ak rek léeg-léeg ñu wax ko jublu ci du ko tuddee al mawtul axdar ci misaal mu jublu ci lubsul maanaam jublu ci maanaam koo xam ne dafa dem ba ay yére du doon jafe-jafem nga ne sol yére ñàkk sol yére mooyam ci moom daanaka léeg-léeg ñu ngi koy tuddee al mawtu masalan am na lu ñu tuddee al mawtul aswad mooy mën a gàddu lori nit ñi am na lu ñu tuddee al mawtul ahmar mooy juyoog bànneex ci misaal am na lu ñu tuddee al mawtu al jaamia nga xam ne fi ne réer léeg-léeg sax ñu tuddee ko mawtu fi ne wa kullu mri'in lam yaxya bil ilmi qalbuhu fa laysa lahu ba'da al mamati nushuru wa fil jahli qabla al mawti mawtan li ahlihi kon loolu yi mat naa xàmmee ñaareel bi itam fi ne ci alquranul karim dañ fekk ñoo xam ne tey dañuy dund di dox seeni soxla di lekk ka naan suñu borom tuddal leen ñu faatu innaka la tusmi'u al mawta loolu am na ci alquran Sayyidna Ali gis nañ mu wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaa'u nit ñëpp dañoo faatu ñii dund daal mooy ahlul ilmi jëmmi loolu buñ ko xamee lan mooy mawtu ci gàttal rek ci suufenke yi war nañoo xam ne lan mooy bakkan fi ne lan mooy nafsu gàttal gi mooy fi bànneex yi adduna yi daje ci doomu aadama loolu lañ koy firee waaye bu dee ci alxuraan am na ñetti maanaa yu bokkul léeg-léeg ñu wax nafsu jublu ci jëmmi mbir mi nafsu say moo tax ñu koy askan ci suñu borom wa yuhaddirukum allahu nafsahu kataba ala nafsihi arrahmata taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika nga xam ne suñu borom day am nafsu fi ne tey ki nu bëgg a indil jafe-jafe nee na kullu nafsin daiqatul mawti wax ne dara génnu ci foofu moom it mën naa am beneen jafe-jafe mooy suñu borom nee na am na nafsu te kooku kenn ñi ma ko askan moom ci mawtu moom fu ko def mën na la génn ci diina ji kon du kullu boobu du kullu boo gis rek day firi ne maanaam dara génnu ci fi ne subki def na téere bu am solo boo xam ne da ko tuddee ahkaamu kullu wa ma alayhi tadul kullu du jegeen waxtu day firi lépp gis nañ ci alxuraan sax ñoo xam ni suñu borom coomo wax ne bu leen wax mukk ne faatu nañ bu leen wax ne wala taqulu li ma yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un te ñu ngi leen denc faatuwuñ mukk ak ci beneen bërëb mu ne bu leen njortu mukk ne faatu nañ wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihina bima ataahum allahu min fadli nafsu léeg-léeg alxuraan wax ko jublu ci maanaam jëmm ji yi nga xam ne daa boole jëmm ji ak ruug yi loolu léeg-léeg mu wax ko léeg-léeg itam mu jublu ci dégg nga loolu am na misaal yaakaar naa jëruma ci tax léeg-léeg mu jublu ci jëmmi ruugi képp rek ruugi képp ci misaal wal malaikatu basitu aydihimu akhriju anfusakum xam nga loolu booy faatu xam nga bu ne nafsu bi génn loolu kon ruugi la jublu xam nga fi ne bu ñu nee man qatala nafsan bi ghayri nafsin foofu moom jëmm ji ak ruugi lañ jublu kon nafsu daa am ay maanaa yu bëree bëri yoo xam ni yu mat a xam la loolu nag boo ko xamee ba noppi nag nga xamit ne am na ñoo xam ni ba adduna soo ba léegi ay junnaat ñi ngi fi tëdd faatuwuñ iblis ci ñooñu la bokk du suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko fa innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum al imaamul Baxawi wax na ne am na ñeent ñoo xam ne ñi ngi dund ba léegi ci maalimu tanzil ñaar ñi ay yonent lañ mooy xadir ci lim jàpp moom
ni yonent la ak Ilias alayhi salaam nee na waaw dafa ne ñaar ñi ngi ci kaw suuf Xadir ak Ilias ñaar ñaa ngi ci asamaan sa muy Sayyidna Isa ak Sayyidna Idris alayhi salaam loolu boo ci boolee ku mel ne Haaruuta ak Maaruuta ñenn jàpp ne ñi ngi dund ak Iblis it jàpp nañ ne mi ngi fi dégg nga maanaam xëy na buñ demee ba àgg ci mujj jamono foofu la ñu faatoo ñoom dégg nga dajjaal itam mel na ne mi ngi fi itam xadiisu Tamim ad-Daari dégg nga bi imam Muslim nettali ak ñeneen ak ñeneen Sayyidna Muhammad booba Tamim ad-Daari daa ñëw nettali ko alayhi salaatu wasalaam mu woo dëkk bépp di leen wax ne Tamim nettali waatal mbir mi bi muy nettali wax na leen ne kat damaa gis danoo réer ci géej gi ba àgg ci benn maanaam île boo xam ni maanaam xamuñu lu fa nekk ñu dugg rek gis benn waay boo xam ne moom kawar da ko wër fépp kenn xamut moom lu mu doon mu ne leen may aljassaasa ñu tàmbali ko laaj mu ne leen dugg leen ca fële ngeen fekk fa waaje ngeen wax ak moom waaje ba mu fekkee ci gàttal rek dana leen inni anal masih maay masihu dajjal dinaa génn fekk laaj na leen ay laaj yu bëree bëri yoo xam ni ci lay xamee fi mbir mi toll kon loolu moom xam nañ ni kon am na ñoo xam ni kon ñi ngi fi bu yàgg ba léegi nag yii sëñ bi wax nag sëñ bi fi mu tudd mbirum maanaam maxwul mawti ay bërëb yu bëree bëri la léeg-léeg mu saxal ko bi matxihi afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti waaye léeg-léeg itam mu ñaan suñu borom dàqal ko tayyib xayaati bila mawtin wala dararin wajal bi fadlika mukti rabbi qurbaana léeg-léeg moo tax mu wax ko fi ne lëkkale ko ak baqa baqa ab maqaama la ci maqaamee gaa yu baax yi ca la ambiyaaw ya nekk ñi ci accès gut ñoo nekk ci xaalu fanaak yeneen maqaamaat yi waaye baqa moom mooy xaalu ambiyaaw yi nga xam ne mooy ru'yatul abdi qiyaamallahi fi kulli shay nga xam ne yàlla lay gis ne lépp yàlla koy jëf mooy jeexital ci lépp dootu gisati sax ne lenn am na jeexit ci kawnu bi maqaam moom yi nga xam ne maanaam mooy alqurbul mufrid rek nga xam ne mooy li xadis bay junj kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha dégg nga gis nañ ci alxuraan suñu borom wax ne yu'adhibuhum allahu bi aydikum nga xam ne yàlla mooy jëfe ci yéen falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum te saxaaba yi ñoo doon faat wa ma ramayta iz ramayta walakin allaha rama inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha bokkut ak ka annama loolu mooy xaw a juñu maqaamam yi nga xam ne sëñ bi am na fu mu ko juñu li mu wax ne wa annahu laysa yu'athiru layaat fi atharin ma gayru xaaliqil ibad nga xam ne amuk yàlla gi képp la ñuy gis ne moo am keneen amutoon xaal boobu yi nag boo seetloo bërëb yu bari yu sëñ bi wax wàllu ne moom du fi jug mukk da ciy tuddaale wàllu baqa ci misaal malakani maa laa yabi'uhu anni wa qaada lii baqaahu bil manni ca ñaari bayit mu teg ca maxaa mamaatan qad naxan nufuusa maa dee gi gaa ñi dee xam nga bokkut ak nag gaa ñi bokku ñuy dee xam nga am ñoo xam ne bañ dee kenn xamutul amoon nañ ci kaw suufam den ñooñu dee nañ moom saa yi rek baatin waaye juróom bi waaye da am ñoo xam léeg-léeg ca bayit ci topp boo seetloo baqaa boobu da ciy feeñ ila siwa nafsi intihaau mawti naxan nufuusa kullaha bi fawti lam tanxuni muqaddamatul mawti wa qad rafaatu bil baqaa'i sawti mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu tursi anil mawti baqaaullahi lii lépp mi mooy xaatimatul munajat xaatimatul munajat lu leer la te wér te amul benn lënt bu ci ne maanaam ku amutu tawfiq képp moo ci moo du dégg la jëne na mel jege na amul len ñaareel ba itam yi ci sëñ bi wax ci mujj ga kaaba ga yooyu maanaam tuddul kaaba moom baytullahi la wax waaye lam ci wax it boo seetantalee ba wax ja daanu dana leer ci yow xam nga am na xadis bi wax ne xadis ba bari naa seeraat wër gi waaye am na xadis bi wax ne mujj jamono kaaba gi dañ ko yëkkati xam nga buñ fa yëkkati nag jaar fi Touba jël sëñ bi jël murid sadiq xam nga tudd na fa al murid sadiq yëpp
bu ko dee nu dem fekk jël na yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam nga loolu lu leer la amul jafe-jafe daal na xam na xadis bi wax ne des ko yëkkati moom yonente bi nekk ci bu ko dee mu jaar bi jël nu insha allahu taala ndax xam nga ci mujj ga wax na ne maal muridina sadiqina yi defe na xam nga loolu du am solo kon loolu xëy na du mën a kii waaye seetlu naa ne lépp lu fu mu ko waxee baqaa lay àndal maqaamam baqaa lay junj loolu sëñ bi wax na ko bari ndax sëñ bi daa seey ci boromam xibtu anil muluki lil mumalliki xibtu anil akwaani fil mukawwini xibtu anil akwaani bil mukawwini wax yooyu wax na ko ba tàyyi mooy dégg nga kaa inan baa inan li mu ko wax abdan xadiman fil buxoori kaa inan bika ma al xalqi hunaka baa ina nga xam ne mi ngi ak ñoom waaye nekkut ak ñoom ba muy jóge ca géej ga la wax ne foofee fala suñu borom fala bakkanam des maanaam jëmmi nafsu li ñuy wax nafsu moom da ko rey ba mu dee foofee moom moo tax mu nekk ruux gu sell gu nekkoon ci kaw suuf nga xam ne itam gisutoo nit leneen am na mbaa keneen am na ci am te lii xëy na duñ ci mën a taxaw waaye alxuraan moo ko fees alxuraan dañuy gis muy wax ne afaraytum ma taxrusuuna a antum tazraunahu am nahnu zaariuna maanaam yéenay bay wala man yàlla may bay dégg nga afaraytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquuna afaraytum annaar allati tuuruuna a antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunsi'uuna falyanzur linsaanu ila taamihi anna sababna almaa thumma shaqaqna al-arda shaqqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban nga xam ne lépp day mel ne yàllaa koy def nga xam ne yàlla mooy ki fi des dëgg-dëgg huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin maqaama moomu nag maqaamam gaañu baax ñi dañoo xam ne ñoom leer na ci ñoom te xam nañ ko léegi ku fa ëggut nag li baax mooy nga maanu ci lu mel noonu kon loolu menn la ci maanaa yi léeg-léeg bu sëñ bi waxee li ñuy wax ñàkk ma ak desam waaye léeg-léeg itam mu am loo xam ni fa mu koy waxee xew-xew la woon boo xam ni maanaam daa waroon na jël bakkanu doomu aadama moom suñu borom musal ko ca loolu mën nañ ko dégg ci lu mel ne li mu wax ne dafaa baqin laa yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil gayya loolu it ba tey lu bari la fi mu ne léeg-léeg mu wax ne faatu gi dañ ko tuxal jëme ko ci buur bii wala tubaab bii léeg-léeg sax mooy ñaan ñu tuxalal ko maanaam laka xayaati fak fiha kulla alam wa mawtiyan qul sarmadan liman dalam radattu lil aadaai qataan mawti aamal wabaayi yaa samia sawti bi mbas mi ñëwee mu ne léegi dégg yëpp nañ ko doxal yóbbu ko ci yéefaree ñoom ñu faatu loolu it bari na loo xam ni sëñ bi day wax maanaam xew-xew yoo xam ne da caa war a faatu moom ku ne xam na ne bi mu demee ci tukkeem bii ak ñëw geeg yëpp moom xel nanguwul sax parce que ne loolu moom doomu aadama maanaam mën na ca mucc yëpp bërëb bi maanaam keneen ku fa jaaroon ña fa jaaroon ñëpp noppalu nañ faatu nañ bu yàgg yooyu nag léeg-léeg sëñ bi junj ko dajale naa ci lu bëree bëri loo xam ni yooyu lay wax waaye moom it du fi xat mi ngoog mën naa ci jox wenn bayit rek ngir joxe misaal xëy na mooy lu mel ne tey ci misaal xasida ak ma'al muhsinina min sabil yu bëri bëri wax na ko ca mooy hamidtu rabbiya alayhi hamda bihi nafa ilal amiril hamda foofu la tàmbalee ci biir wax na ca wax yu bari bari yoo xam ne dañoo tuxal ak faatu gu waroon a ñëw ñu yóbbu ko ci buurub dégg nga maanaam kilifa tubaab yi léeg-léeg itam maanaam muy wax ne jëmmi dee rasulullahi moo ko fegal te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa yor ak dund ida daakum lima yuhyikum sëñ bi sax léeg-léeg mu junñu ne xurujuhum an millati l islami yaquuduhum lil mawti wal alami maanaam ñàkk a nekk ci lislaam loolu ak dee la moo tax ñuy gis nadif fuadiya min alzalaami wal tuxyini bi diinika al islaami muy ñaan dund koo xam ni da koy jaare ci diine lislaam loolu nag kon moo tax bari na bayit yoo xam ne da koy wax ne yonente bi moo ko fegal alayhi salaatu wa salaam ndax moo ko indil dégg nga li nga xam ne mooy sababu ak dund koo xam ni maanaam jëmmi li ñuy wax dee dootu ci topp mukk alayhi salaatu wa salaam léeg-léeg itam mu lëkkalee dee ak zul toroxtaange
gis nga baada abu jahlin bi jahlihi wa lam ya'lam bi anna al muntaqa jala zulam a'lamahu al qalibu ta'lim al mumit fa man adallahu al mumitu fa yumit maanaam zullu ak satwa al muntaqimin léeg-léeg mu tudde ko satwatul mumit léeg-léeg itam mu lëkkale dee ak seytaane lii qaada ma farra ilayhi nnaasu fa farra minni l mawtu wal xannaasu léeg-léeg mu lëkkale dee ak sikki bakkan yi dégg nga asamtani min darari nafsi wa min xawfi siwaaka wa fuaadi itmaan léeg-léeg mu wax dee goo xam dañ koy woyofal xafafta mawtiya wa baasta yaa samat léeg-léeg mu wax ne gaañu baax ñi bëgg yàlla dëggi bëgg seenug faatu moog seen ñàkk faatu ñooyam wa min al muhibbina al mahbubina man yakunu mawtuhu ka adamil mawti loolu ma ngi ca majmuwa bu mag ba yooyu yëpp it mën naa tax léeg-léeg mu wax dee goo xam ne itam ci xol ak ruuxu doomu aadama lay akki loolu wax na ko ci bërëb yu bëree bëri wax itam li koy dund moo tax léeg-léeg itam mu wax mu wax ne moom dafay jógewut moom aslan waaye loolu damaa jàpp ne da koy askan jëmmi ruuxam gu sell ga waaw jëmmi ruuxam gu sell ga waaw wax na ne xadafta mawtiya fi daarayni munxadifan da nga ko xasfu moom supprimé ko dama la jégal waaye loolu li lay xamal ne jëmmi ruuxam gu sell ga lay wax mooy jëmmi léeg-léeg mu wax ne laa yatawajjahu li daati mawtu man daatul insaan mooy ruuxuhu léeg-léeg itam mu wax ne suñu borom képp nag moo fi du jóge moom moo lay xamal ne kon ruuxam nga ca la ko askan dama rabbu sama wal ardi awla sarmada bi an yutia kulluna wa yasmuda huwa alladi hayyun wala yamutu wa huwa alladi yuhyi kama yumitu alam yaraw anna al ilaha dal qidam huwa alladi akhrajahum min al adam ba bay dee jeex nga xam ne foofu suñu borom rek la koy askan moo tax nag kon lii wér daal mooy sëriñ bi moom wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan jógewu fi te doo fi jóg mukk yàgg na ma wax ne cheikhun xayi la loolu sax moo ko waxal boobu moo ne akramani alxayu alladi laysa yamut bi annani xayun bihi lastu amut xayun bihi mooy xayun bihi billahi subhanahu wa taala abqaytani wa xaasidi tumiitu yaa man bihi axya wala amutu maanaam dund dafa dund loolu mu ngi dugg ci kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha nga xam ne dunduk suñu borom googee ca lay dund xam nga jëmm joo xam ne ba léegi maanaam barkeem day gën di yokk njaboot gi gën di yokk ndax njaboot ñaar la waxoon na ne wala dul qalbi ak wala dul sulbi njaboot gi dañu gën di yokk dégg nga kër yi di gën di yokk yoo xam ne kii kër Sëñ Tuubaa la léeg-léeg nga romb ab place ñun la place maanaam restaurant bi Sëñ Tuubaa dëkk bu ne am na fa kër li gën a yéemu sax mooy banque yi xam nga kenn mën cee ubbi compte te amoo carte d'identité euro carte d'identité xam nga te moom ñi ngi ko ubbi compte moom compte yoo xam ne dañ ko ubbi ci turam loolu dara gën ko yéeme sañ dégg nga ba maanaam maanaam bërëbam bu sell bii nga xam ne moom sëñ Abdoulaye Mbacké sëñ Abdoulaye Bousso ñoom ñi xam nañ ne maa ngi tooñ ñenn ne buñ nu ko abaloon fee ci Daarul Muxti wala fenn ay fan maanaam kër yu bari danañ taxaw fii ci dëkk bi moom ndax lépp lu bari da ci aju yaa ñu bari dañuy xëy rek xëy si ci bërëb bi si lépp ci la aju kooku sëñ bi xam nga mi ngi fi di dund yàlla taas ci barkeem loolu nag moom ku mos dara ci tasawu da nga xam loolu yi yàlla taas ci barkeem wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi